alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa radiyallahu an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew yépp tànn seen télé bi nga xam ne mooy Sunu Média TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax di sant yàlla mi nga xam ne may nañu kartanal dellu siwaat ci seen émission xutba du jour aljuma ak tey nag ba léegi ngeen ànd ak seen mbokk Cheikh Tidiane Ndiaye di nuyu bu baax ki nga xam ne moo nekk ci machine bi ba ngeen mën a jot waxtaan wi fi ngeen mën a nekk maam Seydi ñu ngi koy ñaanal yàlla yokku taxawaayam. tey nag mu mel ni ñu ngi ñëw rek laayante waat biir ak sunuy mbokki jullit yonentu sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañu ne man ra'a minkum munkaran fal yuqayyir bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa zalika ataaful iman. yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne ci yéen gis na lu ko neexul ci diine mu man caa dindi ca jëfam loolay na yittewoo dindi ko. bu fekkee yàlla mayu ko dooley dindi ndax loolu du ñëpp la ko yàlla may nang ko manee dindee ci sa làmmañ it loolu it yoon la ca. boo ko manut dindi ci làmmañ it ndax loolu du ñëpp la ko yàlla may ba tey soo ko manee dindee ci sa làmmañ nga dindi ko waaye soo ko manut nga naqarlu ko ci sa xol. wala kulli haalin li xew ci jamono ku nekk rek yaa ngi wax lu la neex yëgati ay kàddu jëmale ci ay gor ay nit ñu baax tey nag islaam yaakaar naa ne loolu taxu ko woon a wàcc. wala kulli haalin di dénk sama bopp di leen dénk comme ñun de kàddu lañ am jotale ko ci yéen ngeen ànd ak ñun wax dëgg yàlla lu xew rek ñu man saa yëgati ay kàddu loolu mooy li nga xam ne mooy li ñuy dimbale ñun. su ko defee yonent bi waxoon na ci hadis ne laysa minna man lam yaram saqirina walam yuaqir kabirina walam yaarif bi alimina. bokkul ci ñun mag boo xam ne yërëmut suñuy ndaw, bokkul ci ñun ndaw bu wegut ay mag, bokkul ci ñun koo xam ne xàmmewul suñ boromi xam-xam. boo duggee tey ci internet bi fu nekk ku nekk ngee yëgati kàddu di wax yoo xam ne daanaka wax dëgg yàlla matu ko. nit sax soo xamee ci moom lu ñaaw dimbale ko te nëbbal ko ni nga koy dimbalee te nëbbal ko mooy oo ko teg ko ci yoon te suturaal ko. ku nekk rek bu la yàlla lëññati woon xam nga ne dëgg yow doo dooy sax nag. wala kulli haalin yàlla suturaal la say mbooleem yu ñaaw ya benn bu ñaaw boo gis ci jaamab yàlla di sa mbokk nga ne danga ko siwal ba ñëpp di ko xam. loolu nag mat naa bàyyi xel. alquran daf ñu waxoon ne innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna aqwaykum. yéen ñi bokk pas-pas yi gëm yàlla ay mbokk ngeen kon kat rafetal leen diggante mbokk gi. alquran jàngal nañu ne lépp lu yàlla bind doomu aadama yi ñoo ci gën. ca wala qad karamna bani aadam wa amalnaahum fil barri wal bahr. gannaaw doomu aadama gën ci lu yàlla bind war naa laaj fan la gënee lu tax mu gën. yonent bi moo gën ci mbooleem lu yàlla bind kon kay doomu aadama yi gën ci lépp lu yàlla bind. xeetu yonent bi ñooy gënit ci lépp lu yàlla bind waaye xeetu yonent boobu ñoom daal war nañoo xam ne jikko rek la yàlla taggee woon sunu yonantu. wa innaka la ala xuluqin azim la alquran waxoon yonantu yàlla muhammad. kon kay yàlla taggeewut yonantu mën ak am ak taar ak yeneen ya ca topp waaye yàlla lam taggee yonantu mooy jikko bu rafet. yonantu boobu sallallahu alayhi wa sallama ku mënoon dimbalante jaami yàlla yi la ci sax dem bay jox koo xam ne daf kaa xeñ. yërmandeem yaatu lool ci àdduna ba yàlla yónni wax ko ne ko
yónni naa la ngir nga nekk yërmande ñexal mboolem xaalam bi yépp yonent boobu mooy sa royuwaay yow jullit bi jikkoom lu baax la woon tax yàlla taggee ko loolu boo demee ci alquran mu ngi wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarjullaha wal yawmil aaxir yéen daal am ngeen royuwaay wu rafet fekkee yaakaar ngeen dajeeg ëllëg seen borom te ñun yaakaar nañ dajeeg yàlla mënta ñàkk mukk làbbu da rek ñu dajeeg moom kon royuwaay bu mag bi mooy yonent yàlla muhammad jikko la ko yàlla tagge woon yaa rafet jikko yow yonent yàlla muhammad alquran wax ne na ngeen topp yonent boobu lay amatut qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkumullah kon kat dëgg lay amut ci bañ a mën a topp yonent yàlla muhammad xeetu yonent boobu lan lañ gënee tanha rek anil fahsaayi wal munkar tere lu bon ak loo xam ne lu ñaaw la lu ñu sib la ak it di digle mbaax bés boo génnee ci yile bokkatoo ci ñi nga xam ne ñoom la yàlla tànn ne ñoom ñooy ñi gën kon jikko yi nañ ko defaraat alquran nee na falyahzari lasina yuxaalifuuna an amrihi an tusibuhum fitnatun aw yusibuhum asaabun alimun ñi uuteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nañ def ndànk xalsi na leen ñëwal mbugalam yàlla mu metti yàlla nag ne kon nag na ngeen tuub wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal mu'minuuna na ngeen tuub dem ci yàlla yéen ñëpp ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla na ngeen rey seen bakkan yi ndax looloo gën ca yàlla looloo gën fa seen borom fa tuubu ila baarikum faqtulu anfusakum saalikum xayrul lakum inda baarikum na ngeen rey seen bakkan yi ndax loolu na ngeen tuub dem ci yàlla rey seen bakkan yi ndax loolu mooy li nga xam ne loolu mooy li gën fa seen borom doomu aadama mooy koo xam ne nag kër yi rek la gëm ci àdduna ñeme naa wax mbokkam lu ñaaw ñeme naa wax mbokkam musiba taxaw it nëbbu bëgg ku ko nëbbal ay ayibam topp àdduna di gëf-gëfi rek moo ñu yóbboo loolu ba alquran ma nga doon wax ne yaa ayyuhal insaanu innaka kaadihun ila rabbika kaddaan fa mulaaqihi yow nit ki yaa ngi bëgg dajeeg sa borom ku sonn nga pour bëgg a dajeeg sa borom sonn nag ñaar la kër yi ci lu baax wala safaan ak mbaax bum ci mënta doon loo ca sonnee yàlla dana la ko fay bu dee mbaax la danga ko gis bu dee safaan wayit danga koy gis fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusra kon nag nañ nëbbu sunu ayib bi mbokk yi nañ suturaal sunuy mbokk yi ñu bokk yàlla maa ngi dénk sama bopp di leen dénk adduna bi ñu nekk daanaka am na solo waaye solo sa bariwut de ndax lu mën a xew mooy heure bu nekk rek ñu ngi yittewoo di bëgg adduna wa ala kulli halin lu ci mën a nekk rek incha allah mooy boo xoolee rek alquran ma ngi la doon jàngal wa alqat ma fiha wa taqalat suuf si ngeen di xëccoo or yañ ca suul ak jamaaya alquran ne bés dana jot suuf delloo lépp lu nekkoon ci biiram bu ko defee na nga yëg ne suuf sa oyof na ndax suuf jamono bile lam denc ci bari na lool nit ñaa ngi ci biiram wurus baang fa xaalis baang fa jamaayaak yépp nga xam ne suufan ko dëxëñ nekk ci garab yi ci kawam lépp doj yi ci kawam waaye wax dëgg yàlla loolu yépp bés dana jot alquran ne suuf dana delloo lépp loo xam ne nekkoon na ci biiram yépp yow mi doon xëccoo loolu ana kon yow foo jëm yow mi nga xam ne yaay jël kàddu yi ñaaw di ko teg ci say mbokki nit dëgg-dëgg war ngaa bàyyi xel bu baax ci sa dundin ëllëg àdduna bi dara du fi nekk lu mooy rek li la yàllay li ngay jëriñoo ci sa kanam borom mooy sa jikko bu rafet te yàlla wax na ci alquran ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata allah bi qalbin zalim kon kan mbokk yi borom bi tabaraka wa taala nee na bés booba nga xam ne bésum njëriñ rekk la ci képp koo xam ne yaa ngi doon jëf mbaax alquran ne keroog dara du fa jëriñ du alal du tamit ay doom waaye ka fay jëriñu mooy ku amoon xol bu sell ci yàlla xol bu sell nag wax nit ñi lu bon
tegtalewut ne xol bu sell nga am waaye dëgg-dëgg sutural nit ñi ànd ak it yéene leen jàmm te it nag di wax lu baax. alquran ne woon na ngeen wax ju rafet jëm ci nit ñi wa qulu li naasi husnan. na ngeen teet li nga xam ne moom mooy njort yi ñaaw yi lu baree bari ndax alquran ne na li ëpp ci njort yi bàkkaar la. yaa ayyuha allazina amanu ijtanibu kaziran min az-zanni inna ba'da az-zanni ismun wala tajassasu wala yaqtab. kon kay nañ teet ay njort yu ñaaw jëm ci mbokki nit ñi lu ëpp ci njort yi bàkkaar la. nañ daw jaamu yàlla mi nga xam ne wax na ne yéen nit ñi na ngeen jaamu seen borom bi nga xam ne moo leen bind ñi leen jiitu woon ngir lan ngir ragal yàlla rek. yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum allazi xalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. soo xamut yàlla moomu allazi ja'ala lakum al-arda firaasan wa samaa binaa wa axraja min as-samaa'i maa nga xam ne alquran mu ngi wax ne yàlla moo leen bind def tàllal suuf si nga xam ne ngeen di dox jël asamaan muy dégg bu leen tiim muy wàcce ndox suuf si di meññi ay gàncax di meññi ay meññet ngeen di ko dundee di ko lekk. dëgg-dëgg war nañ gore ñu sant yàlla moomu. tey nag ñu góorgóorlu bu baax ci suñ bopp ak jikko yi ñu xoolaat bu baax li nga xam ne moom mooy dëgg-dëgg lu ñuy wax. internet bi foo dem lu xew rek ku si nekk yaa ngi yëgati say kàddu di jëmale di saaga di wax ju ñaaw te loolu yëpp ku nekk bàyyil xel ëllëg boo wéetee ak sa bàmmeel ma ndax la nga doon wax dana la jëriñ. lañ fi war a wax ci mbaax bari na liñ fi war a jëf ci mbaax bari na koo xam ne mu nga yëgati ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci ay mbokk julli ya sax matalut ko. boo ko laajoon na muy jàppoo sax xamu ko, na muy wooree sax xamu ko. jëw rek ak taxawaalu ak kër-këri ci àdduna fàggu alal denc ko ak rek bëgg ko daay ak lekk rek. loolu dëgg-dëgg am na ñoo xam ne moom rek moo leen yitteel waaye loolu rek du àdduna bi. damay wax ma ne loolu rek du àdduna bi. maa ngi ñaan sama borom mi nga xam ne yonentu wax na ne sallallahu alayhi wa sallam al mar'u ma man ahabba yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne kenn ku nekk ci nit ñi maanaam kam bëgg rek moo kooko ñooy bokk jëmuwaay. mbëggeel gi mënta ñàkk nañ bëgg ki mata bëgg kooku mooy yonentu yàlla Muhammad. suñ ko defee duñ perte fii te duñ perte fële ca kanam borom bi. waaye nag yonentu boobu jikko rek la ko yàlla tagge woon. nañ defar jikko yi nañ baaxal jikko yi nañ baaxal suñ bopp nañ tamit góorgóorlu ba nga xam ne ëllëg buñ dajee ak sunu borom danañ am ngërmandeem siggi ci kanamam. dëgg-dëgg loolu ñoo ngi koy dénk suñ bopp di leen ko dénk di ñaan yàlla mu dolli jàmm ci xeetu yonentu yàlla Muhammad. di dellu di gërëm bu baax di nuyu sunu jigéen soxna Ndey Fay di ko ñaanal yàlla lii mu taxawal di ci jëriñ jaami yàlla yi muy sunu média TV. maa ngi ñaan na ngeen ko ñaanal yàlla ndax jigéen la waaye jigéen ju man góor ku baax la koo xam ne liggéey rek ak bëgg tasaare islaam mooy yitteem. maa ngi ñaan borom bi yal na ko yàlla dolli dëgëral. maam Seydi ñu ngi koy ziyaara ak mboolem équipe bi nga xam ne ñoom la àndal mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër gi yëpp yal na yàlla boole dimbale yal na yàlla dolli leen tawfiix. di ñaan yàlla ngeen continuer abonné te partagé te topp émission yeeg mboolem yi nga xam ne moo ci jàll. incha allahu rabbi ñu ngi ñaan borom bi kartanal ñu kartanal leen def ci sunuy poos def ko seeni poos wërsëgi àdduna xoli yàlla rek nekk ci. yàlla buñ yàqule buñ sànku ci àdduna ak àllaaxira. xeetu yonent bi yal na yàlla dooli leen ñu juboo nekk benn ci zaahir ak ci baatin barke yonent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. seen mbokk ngeen àndaloon ci seen émission xutba du jour ngeen ci àndoon ak seen mbokk Cheikh Tidiane Ndiaye. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.